أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen waxte asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi dikkaan nañ ak yéen ci secret yu am solo yi nga xam ne dañ leen koy faral di indi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn saar alquran bu gàtt waaye di saar woo xam ne bu bari njariñ tey nag li nga xam ne noonu lañ koy indee mooy képp koo xam ne da ngay bañ ñu sàcc say bagage fexeel ba def lii ñuy wax lii fépp foo xam ne yàlla dogal na nga def ko fi incha allah loolu kenn du ko laal soobee yàlla waaye bala ñuy gën a solo ci secret bi dañ lay wax yow mi gan ci page bi boo abonné gul ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo njariñ la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance en même temps dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko la defal benn ci ñaar yi contacté ñu ci numéro bi muy 77 684 28 28 bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko wër nga contacté ñu ci numéro Gambie bi muy 238 1629 incha allah rabbi dinañ la defal li si xar gu leer naññ mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab gii ñuy wax garabi kàttan yi muy garabi musxam yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku ko yittewoo rek mën nga def sa commande incha allah mbokk yi dañ leen fàttali lu neew rek ci njëriñul garab gii di musxam garab gii di garabu musxam dafay yokk kàttan bu baax garab gi dafay dundal walax njaan bu baax garab gi dafay yokk man yi bu baax a baax a baax képp koo xam ne itteewoo nga ko mën nga ñu contacter 77 684 28 28 boo defee sa commande foo mën di nekk rek di nga si jot ci ni mu gën a gaawe mbokk yi kon dañuy dikk ak yéen ci secret bi ne indil tey muy sóoratu Asri képp koo xam ne da ngay dencaay bagage wala nga yor bagage boo xam ne da ngay bañ ñu jël ko fexeel ba jàng ci sóoratu Asri tifli ko ci loolu képp koo xam ne def nga ko bagage boobu ku ko laal wala nga jël ko li gën a néew ci la lay dal faatu la muy saar wi wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri lii bépp bagage boo xam ne yaa ngi ciy tifli bagage boobu kenn du ko jël wala ku ko jël boo sàgganee faatu ngay def kon lii secret mooy biñ leen di waroon a indil tey di wax yow mi seetaan boobu di ko nga abonné am naa kon fii la ñuy yem ak yéen ba dëgg ñu dëkkaat ak yéen ci beneen secret wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf